السلام عليكم ورحمه الله. ماغي جار نيب دي واخ ني واخ دغ يالا دي ام نخار سي ليغا خامتيني موي خيو خيو ييغا خامتاي موم واخ دغ يالا خيو نا سي سونو ريوما مو ميتي لول نيغا خامتيني دانيو نيك في سي آل بي سينيغالي ييغا خامتاني نيو نيك في سي ارجنتين جامونو ييب ليغيو نيو ñox ndax ñoomi ñi ñëno def seen mars di nakarlu problème yi nga xamanteni amna Sénégal ba ay bakkan wacc ci di jalé ñoñu seen mbokk wax deug yalla kon dañu fi nekk rek suñu rakka ak suñu jarbaat wala sax suñu suñu dom yi nga xamanteni wax deug yalla ñi ngi fi ci dëkk bi bokkon ci manifestation bi ñu don def ki mom nak Jackson lañ koy woyé Jackson mom dañ lay laaj rek taxawel ni tuti parce que ki bi taaj bi tang wa Jackson dama lay laaj rek moy li nga xamanteni moy manifestation bi nga xamni amone Senegal te lepp waraluko won dudul problème Sonko ak lel li ci biir ñepp xam nañ ko waye dara waraluko lu politique te xam nañ ne Sonko wax deug yalla Senegalay jappale won nañ ko taxaw nañ ko taxaw bo xamanteni wax deug yalla taxaw bu am solo la ba yalla defat na tay a idel suwat na kërëm ke yow no gisé mbir mi rek ak noko jangaté ñu lay jox micro bi rek di la laaj di wax né suñu mbokk la suñu xarit la ku tuddu Jackson assalamualaikum bokk Sénégal mbokk aduna ma ngi siaré bu baax du bu baax fay déglu nak di ñaan mbolém yamu yi xew Sénégal ñu koy ñaawal bu baax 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 ye ñaax a suñu bokk Sénégal rek ñu xamni démocratie la nekk ñu koy ñu bayyi xel bu baax baax suñu réew tamit parce que ñun immigré yi nekk fii tamit dëgg yàlla met nañu trop parce que ma xëy ñu doontu ñu pour regati xool li xew Sénégal mu naqari ñu lool parce que suñ takkeeg suñ mag fa rey te dara warul lu ko loolu de état bi mais ñu ñaax ndaw yi ñu gën a góorgóorlu bu baax rek xam bu baax bu ëllëgee ku ñuy teg suñu réew ñu xam ko ci xol yërëmaa la bi mu yor ñu xam ko tamit ci bëgg Sénégal yi parce que am réew ku bëgg Sénégal moo koy def ku bëgg a askanam mooy dem mooy jiite mais comme par rapport ñu jiiral la benn at nga nekk ci lo neex deuxième at nga nekk deuxième round bi ñëw nga nekk ci lo neex nga bëgg xita troisième ñu ko galagante ci sa morom moo xamanteni tey jii dañu jiigat naa ko jàpp xoolal xar ko ba du mën a dem élection bu ko defee ndaw yi génn di kaas nga ray leen ray googu rek ñu ngi koy mettalu bu baax a baax a baax a baax mettalu na bu baax a baax a baax a baax ñu wax suñu mbokk yi ñu gën a góorgóorlu waat bu baax rek gën a xam fu ñu teg suñu tàngaay te xam 2024 dañoo war a mën a renouvel amaat beneen président bu des wax dina yërëm ndaw ñi dimbali ndaw ñi fetal ñu ci loo xam ne ñun immigré yi nekk yi sax dañ ci am ab kii daal en tout cas ñun immigré yu nekk kii daal dañoo xaw a sonn sax ci nguuru yorenu nguuru Macky Sall bi da yëngu ci ñu bopp lool nak mais ñi ngi ñaan yàlla daal yàlla defal ñu gën ci suñu réew gën mën a moytu bu baax a baax seen yi tamit ñu ngi leen ñu wax rek comme ça la woon faawoon rek bu ci dara tege ci ñu ngi leen siyaare bu baax nag waaw di delloo di la delluwaat di la questionné rek li nga xamante ni mooy démb Macky Sall gis nañ ko génn na wax dëgg yàlla lépp lu tàngoon rek xëpp na ci ndox mu sedd macha allah noo jàngatee maanaam discours Macky Sall bi ak it li nga xamante ni mooy Sonko noo jàngate seen discours li micro bi nag di micro Abdoulaye Gote fii ci Argentine te it canal bi nga xamante ni mooy sunu canal di Ami TV ci Sénégal noo gisee Ami TV canal tamit en même temps yooyu yëpp dinaa la ko questionné ndax temps bi ñu may bëriwul ma temps bi matul sax 5 minutes waaye nag alors que ñu jëm ci xalaataat jëm ci jàng yu bëree bëri yu mel nu xam ne Sénégal moom la dañu am mooy sunu réew. Discours Macky Sall moom li ma ci mën a wax bëri na quoi naa rekka weer moo ko Sonko parce que Macky Sall am na fee foofu doon seento pour mu discours ko yee ci ndaw ñu bokk tam fi mu ñëwee nii quoi waaw parce que am na fee foofu doon seento daal pour tam li mën a ci discours bi quoi parce que discours dañoo wax bu ñëwee day wax ci li xew ci réew mi paa mi wax ay ceeb yi mu joxoon ak ay lii ñu joxoon ay ceeb ak yooyu ñu ko parce que ceeb yi ñun Sénégal ñun ñoo ko moom du moom moo ñu ko jox. Ñu ñoo ko dajalee suñu bopp mu jël ko suñu ñàkk joxewaat ñu ko dèjà ñi amul ñoo ëpp ñi am kon dèjà discours président bu toll Macky Sall war nay génn war nay xool fi ne fu muy waxee pour yee askan wi bëgg tag wax ci affaire ceeb bi mu leen joxoon ak yi mu leen joxoon président doxalewul noonu
8 points lako Sonko tegal 8 points ko Sonko tegal yep mom na xol ak mom lim wax ak Sonko wax lan mo gëna yënu manam pour jité rew waaw o da lan discuté discuté am amu fum yobbu Sénégal amu fum koy baye do ko gëna digal nak discours bi ni def mom bu yagna bu taggo won man nako baye discours dal waaw Jason Malay la jatt manam li nga xamanteni dafa jëm ci sunu canal bi ñuy wax Ami TV ci Sénégal canal bu nga xamanteni wax deug yalla aduna bëpp ñu koy commencé ragné té sunu li nga xamanteni moy xébaar yi jigé ci réew yi nga xamné ci lañ nekk mu koy commencé woné no gisé jangaté Ami TV waaw Ami TV mom machallah mom machallah waaw ñu ngi leen di téelu bu baax nak machallah lepp information bu jaar rek dañ ko téw diko séral xamni télé bu jégué dayal la ci waaw ñu leen ci waaw ba ñu lay sant délégram Jason merci